Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Kàggu la booy bu gàtt bi le Baol donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di comme ni ñu koy defee rek ci leçon de morale yi wala fàttali wala soññee wala ñaax lu mu ci mën di doon ku nekk ak ni mu koy déggee ak ni muy adapté li nga xam ne moom moo di projet bi. donc loo nekk ndaw mag day ñëw lu tax ma wax loolu barki démb dama dem tribunal départemental seeti sama copain bu ñuy wax Bamba Kanji ci ay papiers yu ma doon defaral mais bi may yéeg dama yéeg jëlanteeg benn maire muy yéeg maire bi ndànk lay yéeg escalier yi bi mu yéegee ba àgg ma topp ci ginnaaw ma ne sama doom escalier dafa metti de baal maa ngi lay yeexal de ma ne ko noo garaawul noonu la jëm mag dafa metti bi ma lijjante li may lijjante bay wàcc escalier yi benn maire di yéeg man may wàcc ñu war a croiser maire bi mu yéegee bu premier étage dafa taxaw yuuxu nu wuy sama ndey lii metti na ma ne ko masa yaay booy jëm mag dafa neexul c'est-à-dire que li ñu bëgg a jàngale foofu mooy ñu ndaw ñi nañ fonk li nga xam ne moom moo di sport ñun ndaw ñi nañu xool li nga xam ne moom la ñuy def suñu biir yi ñun ndaw ñi nañu xool suñu état de santé lu tax loolu mooy gis na ne jamono bi drogue bëri na ñii ñu ngi gens ñii ñu ngi mandi ñii ñu ngi guddi ñii ñu ngi def lu kenn xamul ba tës toj sa mbaar yi xewoon na fi jamono yu yaa ngi dégg gullu xamul gars yi di ko interprété nu ne mu nekk loo xam ne dañoo gis ne jeunes yi commencé nañ ko adapté ci seen dund te musiba la day yàq sa yaram doo wér nga jëm mag mënatoo sa bopp dara say doom waaye nekk seen ay activité nga yàqal leen parce que yow mënatoo sa bopp dara mënatoo jóg taxaw mënatoo dox mënatoo yëg escalier day nekk li nga xamante moom mooy li nga xam ne day metti ëllëg te si loolu nag la ñuy soññee gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne loo nekk ndaw comme mëgóor moom sa doole moom sa kàttan yenn saa nga dem football yi yenn saa nga dugg ci loolu nekk parce que ndaw nga say at permettre na la ko mais da ngay jëm mag tuuti boole ko lekk yi nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ne lekk yi day yàq aw yaram donc sport toppatoo woo sa yaram sa yoon nekkul ci li ngay lekk nga commencé am jël âge nag commencé 50 ans wala 40 ans jëm kaw commencé màgg say cër yëpp di commencé bàyyi loolu dara jaral ko ci àdduna te day metti parce que faju gi war dëgg-dëgg Sénégal mënuñu ko am parce que seer na aussi suñu hôpitaux yi plateau médical bi ñu war a am demeewul noonu kon fan lañu jëm kon nañu teel a moytu li nga xam ne moom la ñuy lekk wala moom la ñuy utiliser suñu yaram pour muy yàq suñu wér-gu-yaram ak ndaw dafa neex trop mais mag day ñëw léegi te ku ñaan yàlla nekk ndaw yaa ngi ñaan yàlla ëllëg nga dund yaa ngi ñaan yàlla ëllëg nga nekk mag yor ay doom te kat nga nekk mag boo xam ne da nga sonal sa njaboot parce que li nga doon utiliser récemment bu yàggul ci bi nga nekkee ndaw ci muy xeetu drogue xeetu yàmbaa xeetu sàngara lu mu mën di doon wala muy xeetu lekk yoo xam ne leer na naan la lekk yi baaxul waroo ko lekk mais nga ak garaawul ëllëg nga sonal sa njaboot amal nga leen àq donc nañu bàyyi xel bu baax a baax ñu ndaw ñi que ni waruñu lekk n'importe quoi waruñu utiliser n'importe quel waruñu utiliser sax drogue déjà donc nañu bàyyi xel bu baax a baax ne ni ñuy nekkee ndaw noonu la ñuy nekkee mag ëllëg muy nekk loo xamante ne nii war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax sàmm ko bu baax a baax tey nag loolu lañ leen indiloon di leen wax ne yéen ñi abonné gul ngeen daw abonné bës cloche de notification bañ benn vidéo raw leen fii ci Baolcom donc di remercier bu baax a baax sama réalisatrice bi sama caméra woman bi muy Rama donc tey moom moo cadré li nga xam ne moom moo di émission bi dinañ jox dig daje ba beneen yoon quant à moi je vous dis bye bye out. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.